Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. yow mi bëgg a xam ndax murit la wala tijaan la wala ibaadu la wala salafiste la wala xaadir la wala toppal vidéo ba mu jeex xëy na tey nga xam lan laa doon. question yooyu li ma koy jot bari na lool. awalan bu ci jiitu mooy yow mi woote woo ngir bëgg a xam, yow mi sonn ngir bëgg a xam Seydina Ali fan la bokk ba tax ngay ñëw ci commentaire yi tout le temps di ma ko poser, surtout bu yenn qadaaya yi xewee ma wax ci sama mawqif. après boo ko xamee ban njëriñ la lay amal? bu dee amal na la njëriñ fa lillahi alhamdu, bu dee amalu la njëriñ tamit ba tey. beneen ba ca topp mooy ndax benn tontu bi ma yàgg a tontu mbokk yi, su fekkee yow doyu la lan moo lay doyati? barki démb rek tontu naa ci kenn xam man awma d'habitude awma habitude di tontu ay commentaire rawatina di werante, ndax mënumaa li may faral di wax mënumaa def vidéo ba noppi sonn ci enregistré vidéo wëlbatikuwaat bëgg a sonnaat topp ay commentaire di werante, loolu du ma ko def. jaajëf merci daal benn waaye ne ma yow jaajëf merci rek ngay tontu, jaajëf merci daal mën naa di ko tontu. léegi nag li des lii gannaaw wax naa sama xalaat damay bàyyi ñu des wax seen xalaat, waaye mënumaa toppaat commentaire tamit di tontu. loolu pour mbokk yi wax dooy faral tontu commentaire ñoom ñoo moom loolu. beneen ba ca topp ku ma laaj ndax murit la wala tijaan la, am na koo xam ne da koy laaj ngir bu xamee ni yow ab salafiste nga wala ab murit nga, bu xamee ne ab salafiste nga pour mu mën a jam Ibnu Taymi bu baax ndax jàpp leen mooy sa kilifa, bu xamee ne ab murit nga pour mu mën a jam Serigne Touba bu baax, bu xamee ne ab tijaan nga pour mu mën a jam Seexu Tijaan bu baax, jàpp ni loolu bu ko defee xëy na dina la metti yaa ngi waru yow mi jàpp loolu. beneen ba ca topp mooy man bépp kilifa diine boo manqué war ma ak kilifa diine bu mu mën a doon laa wax, moo xam ci ab suufi la wala ab salafi la, jàppal ni man ànduma ak yow ci loolu nga def. waxuma nag bul critiquer, bu la neexee critiquer, waaye na nga ko def naqda ilmi. li ngay critiquer na nekk ilmi yan, na tegu ci xam-xam, amul benn problème. mu ànd ak respect, ndax nit ki mën nga ko tontu mën nga ko radd, mais ci kaw respect te du tee li nga bëgg a jàll dina jàll. beneen ba ca topp da ngay déglu li may wax, bu dee am na loo ci mën a dindi virgule, bu dee dama fay wax xadis bu wérut wala ma nettali fi histoire bu wérut wala ma wax fi aaya alquran boo xam ne ni ma ko firee nekkul noonu la war a firee, maanaam yooyu ci xam-xam critiquer te bul topp man lan laa doon. te loolu ci mbirum diine rek la ñuy sonn, ndax bëri nag ko fi sëkkal ay mbir doo lijjanti lu mu doon, ngeen sëkk ay relation sëkk ay mbir yu xóot te doo lijjanti fu mu bokk ak li mu doon, rawatina nag bu ko intérêt àdduna la lay. léegi lan moo tax bu ñëwee ci diine ngeen bëgg a nit ñi wax fi ñu féet ak yooyu? du caagee ni dama ne ibaadu dafa bon wala murit dafa bon wala tijaan, déedéet. mën nga doon ibaadu, mën nga doon murit, mën nga doon tijaan, amul benn problème. ndax bëri na borom xam-xam yi ñu fiy topp te li ci yéeme mooy am na ñoo xam ne fa nga xamee ne li ñuy wax nii xam-xam taxul ñuy wax, mooy da ngay gis koo xam ne mu ngi jàng ay téere di topp ay borom xam-xam. dama ci joxe misaal ku ci mel ni Jalaaluddin As-Suyuti, tey da ngay gis salafiste bi ne la ab salafi la suba mu gis ci moom lu ko arrangé mu ne du salafi, ab suufi la, suufi bi tey ne ab suufi la, suba mu gis lu ko arrangé mu ne ab salafiste la. déedéet, xam-xam du demee noonu. dafa am loo xam ne mooy l'essentiel, man foofu laa toog. d'ailleurs man dama bokk ci ñi nga xam ne dama jàpp ni yenn masala jullit ñi mënuñoo ñàkk bañ a wute, mën nañu wute, waaye am na masala yoo xam ne mënuñ nañ cee bañ a wute. léegi nag dèjà sax maa ngi ciy bind benn téere léegi ci benn la jullit bi ci côté boobu, waxuma benn la jullit ñi ba lépp doon benn, xam naa ne loolu moom man tuuti naa ci mën ko, waaye am na yoo xam ne man jàpp naa ni war nañ ci mën a bay suñu waar. dèjà am na benn téere boo xam ne ñu ngi koy bind, ku ne xam ne man samay téere ay 10 000 francs laa koy jaay, am na mbokk mu doon naan day faral di seet te téere bi incha allah bu noppee arabe ak wolof lay doon, te dañ bëgg nañ ko tamit traduire ci français. incha allah bu dee suñ programme fausé wut bëgguñ koo jaay sax dañ koy maye, boo imma bu ñu koy jaay tamit du doon prix bu seer. léegi nag mënuma am mission bu toll noonu ba noppi may ñëw di xalab. benn waaye nee na ma bés bu ma xamee fan nga bokk man moom incha allah pare naa bokk ci taifa boobu. ma ne ko yow toppoo yàlla toppoo yeneen bi kon xëy na man ngay topp sama jëmm ji xeebu ji. léegi sama xëyee bàyyi taifa boobu nag muy ree. léegi loolu da nga ciy jàngee ni du jëmmi nit ki fi mu far moo am solo, mais li muy wax fanzur li maanal qawl laa lil qaa'il. li ñuy tuddee al muhajirin juddoowut ak l'islam, li ñuy tuddee al ansar juddoowut ak l'islam, li ñuy tuddee ahlu suffa juddoowut ak l'islam. dama lay jox rek tey tur yi xam nga ñëw na ci alquran, tey li ci mel ni al muhajirin wala al ansar xam nga ñëw na ci alquran, te pourtant lii ba l'islam di judd ak moom am na ñoo xam ne dund nañ ci l'islam ba génn àdduna xamuñu luy muhajirin, xamuñu luy ansar, xamuñu luy ahlu suffa, xamuñu. noonu la amee ñoo xam ne dund nañ ci l'islam ba faatu ba génn àdduna xamuñu luy ay ak salafiste, xamuñu luy ak suufiya, déedéet. te terewu leen nekk jullit. léegi nag du salafiste dafa bon wala suufiya dafa bon. bu dee yow li nga jàppee ak salafiste, li nga jàppee ibaadu mooy sikkim bu gudd wala tubéy bu cëkk, am na ku nekk biir Saoudiya gën la jege ñi fa nekk, dèjà du cëkkal tubéyam, day wat sikkinam
seen prince baa ngi noonu Ben Salman ak yi ñuy demee am na ku yor loolu ba noppi te jotewul dara ak diine. sunna la man sama tubéy du romb sama yaxu dajoor yeneen moo ko jàngale gis nga Serigne Touba gis nga Maam Alaaji Maalik gis nga keneen ak keneen loolu d'accord sunna la waaye du caage ni ci mele yooyu la ñuy xamee jullit. léegi bu dee da ngaa bëgg a xam ndax damay taawil wala damay tafwid wala damay tajsim yooyu yaa ngi topp samay njàngale demal nga xool lan moo ci dëppoo ak alquran ak sunna nga jël ko lu ci dëppoo ak alquran ak sunna nga bàyyi ko yow suufi bi yow salafi bi man sama jëmm ji xeebu ji li ma fi ma nekk ak ci li ma bokk amul solo wallahi amul solo. lii laa bëggoon mbokk yi xam ko bul lijjanti man li ma doon su ma waxee ci yenn xadaayaay loo ci d'accord ak man waxal loo ci d'accord ak man sàndil benn waaye nee na gis naa Ubaydu Rabbi Xaadim Njaay di partager publication kon ça veut dire que ni murit ga kooku dafa baax di partager publication bu mu gis jàpp ne am na njëriñ mu partager ko comme ni ma koy defee ak keneen ak keneen loolu caag tekki wut ni bu ab suufi aimé sama vidéo wala partage sama vidéo wala commenter sama vidéo wala ab salafiste aimé sama vidéo wala partage sama vidéo wala kii rek man ci kuréel googu laa bokk déedéet am na site yoo xam ne dañuy partage sama vidéo est-ce que man site la lii dafa war a leer ci mbokk yi. beneen ba ca topp dafa am suñ benn sëriñ ndeysaan Nuruddin Muhammad Hassan Ismail ci sana état yi la bokk Ashinkayti ca Nouadhibou la nekkoon jamono ji mu ngi ko wet daf ñu doon jàngal ndeysaan ca Mauritanie la dëkk daf ñu doon jàngal mais est-ce que xam nga ni kooku jàngee naa ci moom luy tolloog ñaari téere yaakaar naa ba ñaari téere yi jeex mënuma laa wax ni ab salafiste la wala ab suufi la wallahi summa wallahi. kon yooyu amul solo lu am solo mooy li ñuy jàng nañ fexe mu dëppoo alquran ak sunna loolu moo solo que kii ban fan la bokk ak lim bokk ak nim def ak déedéet loolu ci diine rek ngay gis gaa yi di ci inquiété wu. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.